La hawla wa la quwwata illa billah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi nga xamne ñu may dégg ci lu ci gatt lu sori inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Gëna buñu leen nuyo nak ñoo ngi déllu swat pour motale liggéey bi mu gëna leer ci digënté asrar ak lasrar ak sirru ak liñuy wax zulmaniya ak liñuy wax nouraniya ci digënté ci bagage yi nak ngay gis ni li bo gisé ñu déllu ci comme sayyidina Omar Seck limu wax ci walu khatim bobu mu duggal nonu manam gis ngeen bi tamit xolal gis ngeen bi li boko don xol tay ji ci khalis dafa melni phobie ci khalis lolit lañuy duggal ci bir ndomb yi rek mom lañuy duggal ci bir ndomb yi mom lañuy duggal ci bir bagage yi ngeen gis ni mom lañuy duggal fi legui nak lolou non dañu ko tudde ay secret yo xamni amul ci alquran ci tere bi moy yi ngeen gis ni mom nak amul ci alquran surtout mu jaddalat ay 10 soko ni ay bi fi la commencé innama najwa min ash-shaytan liya'dhuna allazina amanu wa laysa bidarihim shay'an ila bi iznillah wa lillahi fa yatakallamu gisen ko li ni bu ko yalla waxe ci tere bi nga degal ma amul façon bi ni nga xamni nak ñom ñoy ñi gëna reer moy ni nga xam dañoy yem ci li code bi quoi dimension bi légui nak bi ñom lañuy wax nouran ne dañ ci def lu bax ye dengo ñi nga xamni dañuy jaxassé affaire bi bi jëlalé comme par exemple xolo bop golo bi ya nga dégg xolo bop golo bi xolal bejeun bi ya nga dégg xolal bi ni wala bok nga ni ñi nga xamni dañuy def lu bon ñom lañuy wax ni ñom ño nekk ci zulmani ñi nga xamne dañ ci jema def lu bax ñu ñom ñoo nekk ci lu leer li fi nak téré bi alcorane nga ni loolu mom amul fi ay bobu ñu leen won nonu moy tekni lepp lu ñu wax secret yalla subhanahu wa ta'ala neena amul ci téré bi motax da ngay jang téré bi bu paré dem jangé wat yenen téré wa ku ñu ko xam xam pour mëna xam li manam dalkati bi fekk nak xam xam fi la wala fekk xam xam nak fi la wa mo xam xam moy lu joge ci yalla subhanahu wa ta'ala ñewal la moy lu sakki ci leer nañ wa fi amul lu ñaan leer na wala lendem la non lañ ko wara xamé wa lool moy li nga xamni mo ci nek mo tax mo ko mo ci wa programme ñu wone ni li mom xam nga boy setlu ci demono yu yalla suleyman amna ñaari malaika yu ñewon di ko arot ak marot legi ñoñu nonu bañu ñewé amna xam xam buñu indi won xam xam bob moy xam xam façon yi rek lool la inshallah nga gis ko parce que amna ño xamni fi mu nek ni musu ñu gis jinné te ci walu asran ñu ci def lu leen neex yalla sa bo fasiyene jalgati mom mo lay bolek setané waxon nañ fi né and ak mom ci doxalin wala nga weddi wala nga gumba gumbalu wala nga daanu ci kufru wala ci satiri bop yi mom ci cer bo xani mom da fay jatt ku deg beccak yawma tasadu al sinatuhum wa aydim harjuluhum ma kana ya'malun lol motax li di mëna dox sa bo fasiyene nax nit ki yalla mo lay bolek setané bu la bolek setané da fa ben kurelu malaika spécial bo xamni ñom ñoy dox ci safan day ñëwal nit day ñëwal jinné loolu moy mbirum sétané mbirum yalla la waaw sa bu féké ni par exemple and nga ak mom ci doxalin rek kéro mu ñëwal la wala nga wéddi wala nga gumba gumbal wala nga daanu ci kufru and ak mom ci doxalin moy 100 bi nek nahli wala nga wéddi moy 27 bi nek araf wala nga gumba gumbal moy 36 bi nek zuhruf wala bok machallah amulo référence sa diiné moy 83 bi nek maryam li yépp bo démé fele ci boro ibe marjo da ngay gis ay gaay rangalo fofu diko jaay pourtant waxta jul joté ñom dañuy jog dé amna fa jakk ju ndaw dal di dugg fofu julli genn lu ngi non inshallah xolal lam yi xadit bi ci ko ni bax nako li yeb nak ñaata sénégalais ñom ñokay tag fimu nek ni du sénégalais rek sax parce que nit ñuul ni presque yi ñom dañu fasiyene xam nga ñom seen xam xam fi la jaar mé nak ñi ko na dem jangi ya nga de genn rew mi ñom bañu wagné ko ni bari ci ñom ci li leen dox lolou moy li nga xamni mo ci nek ñu demone boru côté saoudi nak ñom hadith moy seen problème waaw parce que bañ waxé ni hadith moy firi alquran bobu lañ am problème ñom seen walu bop alquran dafa mësa wacc ci adama ba ci yantiyalla musallallahu alayhi wasallam
jamono bu ne yonent bu ne ci sa langue lay wacc mais musta changer motax mu nan lima joxone ki la jox ke lima joxone ki la jox ke lima joxone ki la jox ke non lañ koy deggal alcorane yalla da ko wacc ci langue arabe parce que yonent bi arabe la won wa lolou inshallah yott yalla insa bo gisé ñu wacc programme yakarna ci latin ñu démé nonu yott yalla moussa ci hébreu affaire bi non rek la doon démé wa adama ken xamono ci ban langue la doon wax lolou moy li nga xamni mo ci nek wa mais du question arabe arabe dafa nek langue bo xamni comme yonent bi ñu yoni won arabe la té nit la dañ koy wacc ci langam su ko defal ñu mëna wax ak nit loolu moy li nga xamni mo ci nek kon yi nak dañ ci wara bayyi xel bu baax ñi nga xamni ñokay liggéey amna ñoo musu ñu gis jinné té dañuy def dañuy gis yalla mo leen di bolé ak sétané loolu motax muy mëna dox voilà motax nak gis nga jigeen ñu ci forcer pour walu sey gis ngeen ko motax bo démé tribunal fimu nek ni tay ji dossier sey ñofu ëpp kenn mënu ko régler fimu nek ni jigeen xala rek nga bëggante ak sa soxna dem ba am ñenti doom amul fu ngeen mujjé bu dul tribunal di yégg ko wacc xam nga ni loolu la ci jitu won bu ne waaw bu fekkone bëggel normal mo ci jitu won ak lucide nga xam nit ki dafa ñëw ak xelam carrément dal amul dina japp ko dara fatangul mais dem ba ci biir mu am fa ñenti doom parce que nit ki boko bëggé mbëgg bu normal lu ngeen gëna jabot nga diko gëna bëgg lu ngeen gëna jabot nga diko gëna bëgg dafa melni garab ni mi maggé non la reine bi di dem ci biir suuf da nga wax ci baax waye garab pot de fleur garab pot de fleur yalla say nga gis kuko dejj ci dem takko fele bu yagge na mu xar ya nga deg bu yagge na ko def togu sax ah lolou moy garab pot de fleur mais nak bu fekke ni garab original la buñu samp fam wara samp lu garab yi gëna reuy lu gëna dem ci bu suuf moy sey bo xamni dafa normal ya nga deg ñu bëggante ko ci yalla rek tax wara and pour jaamu yalla ku goor ke ku jigen kané ko jox sa morom xol ñoñu alal boole wu len ngissal boole wu len tar sa boole wu len dañu and te yalla rek tax ñoñu luñu gëna am ay doom rek lolou moy doom ñoy reeni day gëna dem ci bir suuf gëna deugër ñoñu lo gëna yag mom dalay gëna yërem ndax soosu day dama dem bu muju yow da ngay melni bayam momu melni sa yaay xam nga sa yaay vraiment di nga am mom ben ciofel ben mbeugël lolou moy ci nek wayna bu dé jinné ko tak da ngeen dem ba am ñett doom ñent doom iblis ñoo tassé surtout bu ngeen ci duggalé diiné ni amna ño xamné bañu duggé ci mbirum diiné carrément ci la seen kër rombé parce que li ka waral moy yi ñoo fa jitu won wa lolou nak yi nak mom dafa melni phobie ci xaaliss rek mbokk yi wa na ngeen ci yewu parce que li ñuy wax asrar lolu moy tuddu secret manam li ñuy wax l'asrar mu ni ay secret sirru moy ben mu am ci nak zulmania am nourania am lu leer am lu lendem lolu nak amul ci terre bi mbok yi dañu gëssu wat bu baax alquran ni teunk ci fi yalla waxon wala zina yi masikuna bil kitab wa qamu salata inna lana bi'ajra muslimin sa bo gene terre bi rek iblis man la jangal koku mom nañ ci baye xel bu baax mbok yi mbok yi ñoo ngi jéglu baax dañ doon delu soir comme sayna omar dafa delu soir ton khatim bi bëggon ci lu leer dafa gënnon bu ma ngi sogu ñu ci bëgg ni inshallah ak mbokk yépp yi bëggon ni gëna leral mbir mi inshallah ndax mbir mi ci yalla la joggé ñëwal ñu waw yalla lu leer ak yalla lu baax ak lu bon lepp gis nga arot ak marot ci jamono yalla Suleyman lan lañ indi won wedd yalla lañ indi won moy bagage sëriñ ñi gis waaw moy li rek moy li am na ño xamni li dañ koy liggéey duñ ko bolé ak dara duñ ko bolé ak ay bëjeen duñ ko bolé ak fas duñ ko bolé ak lar duñ ko bolé ak wëñ ñoon ñom dañoo japp ni ñom ñoo yéré bu sét waye dara dafa melni phobie ci xaaliss rek melni képp ku jog manam tayji pour and ak setan yalla boy la setan ci nga and mom ci dox wala nga weddi wala nga kumba kumba wala nga danu ci kufur bok na ci nga weddi ay ba waron dund am possibilité dund ko nga weddi lolou moy li nga xamni mo ci nek ma nga delo ci wat nak ci kaddu borom bi tarakh wa tara kep ku ne fa nga nek yow nga nek muslim yow promoteur nga ci lima len waxone ci sama digeunte ak magicien partout dans le monde nak du Sénégal rek fon ko meuna lamb ngeen traduire ko ci langue bu len neex kuy def ni la wax de dina tek dara nga tek ya nga deg façon yoy la wax wax ma na kuy dugg souf table wala kuy laxaso ay yere fi ba end ya nga deg duma jang dara kem ni ñu tollu nañ taxaw rek ma taxaw ñu déclarer ko duñu mën dara pour ñu xamni ko Allah ak Yalla ko bu tarak wa taala malaika moy don sa garde corps motax Yalla mu ne nazulul malaikati bi ruhi bil amri ala ma yashamni dana wacc ay malaikam ci ndigeelam ba ci ruhu jaamum bu ko sopp mais nan ngay mel ba mu ñewal mu ni an anzuru ana la ilaha illa ana fataqul nañu kanal Yalla and ak nañ ko ragal kuy kanal Yalla da ngay gën ci yépp nak gën ci xam yi gën ci Yalla ak ya nga deg koku moy kanal Yalla kuy ragal Yalla nak da ngay selal da ngay lap da ngay setal ak doxali bu dagal tagat liko ak musul bi.